Tarkalla macha allah ñi ngeeg beneen ndaanaan parce que jàppale sunu ndaanaan yi lañ wax gannaaw ba ma la nuyoo ma bàyyi la nga nuyoog mbokk internet yi. waaw salaamaaleykum siyaar nañ bépp Baye Fall ba fi nekk màggal nañ la yow miy toog waaw di leen xam ne daal ñun daal le 11 rek moo ñu tax a jóg. waaw ayca mi ngi noonu yaakaar naa ne le 11 moo ko tax a jóg. balaa macha allah balaa maa wax si le 11 damay wax si intégration One Way Studio parce que gis nañ One Way Studio structure la boo xamante ne day jàppale ay ndaanaan waaye tamit day jàppale ay xale yoo xamante ne dañoo bëgg musique ñu bëggoon xam si intégration nu mu demee. maanaam waawen dañoo doon ñoo xam ne maanaam dañoo ñàkk ki ñaan ndax mën naa jàpp ne xasuñu kenn saagawuñu kenn jàppale ñu sax ñun laay wax bëgguñu te yàlla tax lu ñu def neex na leen barki Serigne Saliou Mbacke kenn du gars yi daal mën naa jàpp ne ñoom daal lépp rek ñoom la barki Serigne Fallou Mbacke fu ñu yegg tey yàlla ak ñoom la bu ñu demee ba xam maanaam accordu musique du jouer yàlla ak ñoom la quoi. ayca tarkalla macha allah bu ñu demee ba xam accordu musique bu ñu demee ba xam musique yàlla ak ñoom ñoo tax tarkalla macha allah léegi rek li ma lay laaj mooy le 11 gis naa Sénégal di ko préparé banlieue di ko préparé seeni ay fans di ko préparé tarkalla macha allah mu nekk sa première show su ma juumul One Way yóbbu la xéwal gi night club en tant que. lan lu bëri barki Sëñ Fallou ànd seeg sama waa koñ waa Kër Massar ñoom kenn demul ñu des waa Pikine tamit kenn demul ñu des barki Serigne Saliou Mbacke non bis ba daal moom incha allahu rabi ku fa ñëwul rate nga lu bëri. ndeysaan barki Sëñ Fallou Mbacke. tarkalla macha allah yaakaar naa ne ku ñëwul da ngay jàll ba Caaka Ndiaye léegi nag bu ko defee nga woo say fans woo say am di jàmb woo say xarit ñu daal lay wuy si le 11 décembre. non bu ñu ragal loolu barki Sëñ Fallou ñoom mën naa jàpp ne man ñi may woo mooy maanaam sama waa koñ waa Kër Massar dañ ma bëgg te yàlla tax barki Seydina ba diggee ñëwee. barki Seexul Xaddiim deful ci man 2 heures de temps yi ma barki Seexul Xaddiim waa Pikine tamit amaana dëkkuma fi mais dañ maa bëgg te yàlla tax barki li ngay def moo neex parce que votre tonalité de voix nous fait voyager un peu partout dans le monde tarkalla macha allah xale nga boo xamante ne li nga yëngu boo si nee der Sénégal dina kontaan banlieue dina kontaan waaye tamit diaspora bi dinañ kontaan moo waral loolu bu ragal loolu. non musul ragal loolu noonu ñun daal maanaam kenn rek la ñuy santaat bu baax a baax muy buu rek la ñuy dolli di ko santaat bu baax a baax ndax lan daf ñoo defal loo xam ne nit defal ñu ko ci àdduna ku dul sa yaay ak sa baay kiy ñëw di taal courant am di la taalal matériel ngay way sa xol di neex dafa yoo ko ñaar dërëm dafa metti n'est-ce pas voilà noonu la demee ñun moom rek la ñu bokk sant. ayca mi ngi noonu yaakaar naa ne wax ji am na solo trop. te yàlla waxul na xam ne garab naa waa nga di soose